rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi yëkkati kàddu ndigal lu bàyyi ko ci Cheikh Jili moom Cheikh Abdoul Aziz ibn Cheikh Mamadou Lamine ci fii ci Patte d'Oie ci kër Cheikh Mamadou Fadel ñu gën koo xam ci kër sëñ Modou ak mboolem njabeetu Cheikh Mamadou Lamine bi yëpp rawatina njabootu Cheikh Abdoul Aziz ñu ñëw ànd ak sëñ Jili moom Cheikh Abdoul Aziz ci taxawaayam bu rafet ak mboolem njabootu Cheikh Mamadou Lamine di soxna yi ci njiital soxna Kiné Sarr ak mboolem soxna yi nga xamante ne ñoo fi teew yëpp di waxtaane lu am solo muy waxtaane liggéeyal sëñ Touba waaye waxtaane fondation bi nga xamante ne sëñ Jili moo ko taxawal ngir liggéeyal ci waajuram bu baax bi sëriñam ba Cheikh Abdoul Aziz ñu bokk ànd ak moom nag muy lu am solo loo xamante ne woote na ko jamono yi ci ginnaaw CICES bokki taalibe yi ak bokk yi ak wóllëre yi ak am di jàmm yi ñoom ñëpp ñëw ànd ko ak moom ca CICES mu doon bis boo xamante ni bis la woon boo xamante ne première édition la waaye première édition la boo xamante ne bu amoon taxawaay la waaye bu am réussite la ngir lépp loo xamante ne luñ ci doon séentu la am nañ ci sax lu kawe suñu njort kon sëriñ bi di leen nuyu di leen sant bu baax nag te jiital nag ci nuyoo bi ak sant bi Cheikh Moustapha mi nga xamante ni moo fi toog toogaayu Cheikh Mamadou Lamine di ko ci sant bu baax a baax ndax li mu koy def ci lii muy def lépp ci ndigalam la ko defee ak sëñ Abdoul Karim mi nga xamante ne moo fi toog toogaayu Cheikh Abdoul Aziz moom itam ñu bokk ko ànd ak moom defe naa bis ba gis ngeen rek ni mu demee sëriñ bi daa bàyyi léppam ñëw Dakar ñëw ànd koog moom ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Aziz gépp góor ak soxna yi kon loola muy bis boo xamante ne taalibe yi kenn desul itam kon sëriñ bi nee na li muy tàmbalee waxtaan wi mooy sant leen di sant mbooloo mi leen gërëm bu baax a baax ci seen itte ak seen pas-pas ak li nga xamante ne woote na ko ngir liggéey sëñ Tuubaa ngeen ñëw wuyu si ko ci kon sëñ baa ngi leen di sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem beneen bi ci topp mooy mu woote waat keroog ci guy mbind woo bokki taalibe yi ak mboolem taalibe yi nga xamante ne ak njabootu Cheikh Mamadou Lamine gi ci soxna yi ñoom ñëpp ñi nga xamante ne dañ ko àndoon ak moom ak bokki boppam yi ci njiital sëñ Sidi moom Cheikh Abdoul Aziz ñoom ñëpp ñëw nañ keroog guy mbind ñëw ca kër sëñ Baara ga ñoom ànd ko ak moom waxtaane ko yendu ko ba jant so ngir sëriñ bi feddaliwaat cant gi nga xamante ne sant na ko mbooloo mi yëpp ndax ànd bi ñu ànd ak moom ànd la boo xamante ànd bu rafet la waaye àndu kenn ku ci nekk yëg nga ni sëñ Abdoul Aziz lebal na la wala mu lebal sa waajur loo xamante ne mënoo ko fay na nga ko mën a fayee rek mooy ñu wooteel ko nga wuyu si te ñoom ñëpp wuyu si nañ kon loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy sant bu baax di leen ci ndokkeel fas yéene nag ñu bokk ànd liggéeyal sëñ Tuubaa mu bañ a doon journée culturelle boo xamante ne dañ koy tàmbali rek at ba at bu jàllee bu ñu tasewaatee dañoo wootewaat beneen journée sëñ bi dafa fas yéene def loo xam ne dana jaamu yàlla ci jaami yàlla yi mooy dana liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey goo xamante ne daf koy bokk ànd ak ñëpp mooy yi nga xamee mooy fondation bii nga xamante ne moom la taxawal ngir bëgg cee liggéeyal sëñ Tuubaa waaye bëgg cee taxawu njabootu Cheikh Mamadou Lamine gépp rawatina njabootu Cheikh Abdoul Aziz looloo tax nii ñu taxawee dajee fii tey jii ci kër Cheikh Mamadou Fadel gi di kër sëñ Modou di kër sëñ Modou Bousso Dieng muy maamam ni la boo demee ci région yi Louga ba Mbàkke Bari mbokki taalibe yi ñu ngi koy taxawee nii ñu koy taxawee ñoom it ñu nga fa fi mu nekk nii di ko taxawee noonu kon loolu lépp sëñ bi lim ci jublu mooy liggéeyal sëñ Touba waaye liggéeyal gën a yaatal liggéeyub Cheikh Mamadou Lamine rawatina liggéeyub Cheikh Abdoul Aziz ci fondation bi nga xam ne moom la taxawal fondation bi nag sëriñ bi lim ci yéene mooy loo xamante ne dana jariñ bindeef yëpp rek ba soxna yi nga xamante ne dañoo gën a sori Dakar kenn ku ci nekk ñu fekk la fa mën laa jariñ ci loo xamante ne da nga ci mën a jàpp ba gën a mën a yéwénal sa jaamu yàlla ndax nit ki balaa muy mën a jaamu yàlla day mën a mënal boppam sëriñ bi loolu la bëgg mu bëgg nag kenn ku ci ne am loo xamante ne danañ la ci former ay formation yu ñuy def yoo xamante ne kenn ku ci nekk
da nga ci mën a sukkandiku ba loo bëggatee def mën koo def te du laaj kenn di la ci doo tàllal kenn sa loxo nga mën sa bopp. loolu nag la sëriñ bi bëgg a tàmbali mu doon fondation boo xamante ne fondation Cheikh Abdoul Aziz la Cheikh kon fondation bi sëñ bi démarré na ko tàmbali na bi ñu jógee ci journée bi rek ci la ko sëriñ bi nasoon tàmbali ko defe naa tey jii mooy sunu ñaareelu ndaje ñu daje fii ci Patte d'Oie Mbacke ñu ngi la ciy sant bu baax ndax coono yi ngeen ci toggoo yëpp loolu ñun taalibe yi la war ndax xam ne ni liggéey bii bu ngeen koy def defu leen ko seen bopp ngeen ko def ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa nag moom ku ne xam na ni la muy jariñ nit ki moom rek ko xam te loolu gannaaw ñun taalibe yi ñoo ko xam astama yéen ñi nga xamante ne yéen a sës rek ci Sëñ Tuubaa te ànd gi ngeen ànd ak ñun it yaatal ngeen ñu ci lool yaatalin woo xamante ne ñun ñëpp ku ci nekk bu ñëwee day yëg ne moom maanaam mbir mi da nga koo moom ba noppi bàyyee ñu ko yaatal goog ngeen ñu ci yaatal itam taalibe yëpp ko yëg ndax ñun amuñu lu sëñ baara rek mooy suñu lépp kon yaatal gi ngeen xamante ne yaatal nga ñu ko ci biir liggéey bi ak wàcce gi nga xamante ne wàcce ngeen ko seen bopp ngir ànd ak ñun ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa loolu rëy na ci ñun lool ñun taalibe yi te ñëpp ñoo maase wax ko waaw ku neex a àndal ngeen ñoo ngi ñaan daal Mbàkke ci ñaanu taalibe ak sëriñam fi ngeen yéene daal liggéey bi yegg fa yàlla na ko sama borom yoggeel foo xamante ne fu kawe seen jot lay doon te ñun ñëpp ñu bokk ànd sëñ bi nag maanaam liggéey bi nos na ko nosin boo xamante ne maanaam yaatu na maanaam am na ay carte barkeelu am na ay carte de membre ndax liggéey moom faw rek maanaam du mën a ñàkk ñi ci nekk ñoom ñu mën leen a identifier ci ay carte de membre yi nga xamante ne ñoo ci nekk day am liste boo xamante ne am na ci góor yàlla yi ñoo xam ne ñoo koy saytu moom laay wax léegi sëñ Njóogu waaye ci soxna yi soxna Kiné Sarr moom it mbooleem soxna yi moom bu boobaa moom moo koy saytu ci carte de membre yi am ne bu boobaa carte de membre yi nga xamante ne soxna yi lu ci waa ku ci soxla carte de membre soxna Kiné Sarr lañ koy jox moom bu boobaa moom dana xool nu muy organiser woo ci biir soxna yi bu ko defee xam ngeen ko mën koo maanaam yaatal ci seen diggante carte de membre yi moom carte barkeel yi moom nii la mel ñi nga xamante ne nag ñoo am cofeel di wëllëre ci kër gi di wëllëre Cheikh Abdoul Aziz te bokkuñu sax duñu sax membre ci fondation bi ñoom carte barkeel yu mën nañ kenn ku ci ne mën nga cee barkeel mën ngaa doon membre itam ut carte de membre ut carte barkeelu pour yow ak sa njaboot loolu itam kenn ku ci nekk mën nga ko kon carte yi moo nekk nii xam naa incha allah kenn ku ci nekk la loo ci itteewoo rek danañ la ko jox bu ko defee dana am répertoire boo xamante ne ci la ñuy def lépp lu dugg danañ ko ci def ci biir groupe bi itam képp koo xamante ne joxe nga sa barkeelu danañ envoyé dinañ def liste boo xamante ne dañ ko carte membre yi moom moo nekk nii gis nga nii la mel waaw carte membre yi moo nekk nii léegi adhésion bi mooy 2000 francs yi chaque mois 1000 francs bu dee chaque mois 1000 francs 12000 francs lay doon 12 mois yi at mi bu ko defee maam 2000 francs yi moom mooy doon adhésion bi nga xam da ngay joxe 2000 francs def jënd sa carte ci mois bi mais chaque mois nag da ngay verser 1000 francs waaw noonu daal lañ ko la ko sëñ bi maanaam yéenee loolu def naa julli diis lu woyof la incha allah kon xam naa ne carte yi moom képp koo xam ne ci itteewoo nga ci rek booy dem balaa ngay dem danañ ko yaatal bu ko defee kenn ku ci nekk ndax 100 carte moo fi jot a nekk bu ñu soxlaa xam naa danañ mën a imprimer waat yeneen carte waaye dañ ko tàmbalee ci 100 carte yi rek barkeelu yi te carte yooyu barkeelu yi itam am na ab lim mais bariwul ndax 50 et quelque 60 et quelque 66 carte la moom itam danañ ko yaatal ci biir mbokki taalibe yi lii daal moo doon tàmbali liggéey bi ak itam sëriñ bi am yéene joo xamante ni yéene ju kawe la mu yéene jaamu yàlla mu fas ne at mu jot maanaam mu def bisu ñaan boo xam ne bisu xasida lay doon waaye xasida dañ koy jaar ci Taysirul Asir ndax sëriñ bi wax na ni sëñ Abdoul Aziz Taysirul Asir daa bokkoon ci ay xasidaam mu bëgg nag at mu jot dana jàpp benn bis boo xamante ne du doon bis boo xam ne da koy fixé ci benn date waaye day xool foo xamante ne rek événement yi ak xew-xew yoonu murit maanaam dajewu ci mu jàpp bis boobu ñu def ko bisu xasida boo xamante ne ca guy mat lañ koy defee ca kër sëñ Baara la mu doon bisu Taysirul Asir goo xamante ne dañ ci ñaanal Cheikh Mouhamadou Lamine nag mbooleem njabootu sëñ Baara gi rawatina Cheikh Abdoul Aziz sëñ bi am na yéene jooju incha allah kon bisu xasida boo xamante moom am na yéene chaque année membre yëpp ñëw daje guy mbind nga xam ne dañ fay yendu ba jant so ci alquran ak xasida waaye xasida Taysirul Asir moom la jagleel la bis boobu incha allah loolu it am na yéene jooju incha allah xam naa bu fekkee fàttewuma dara
maanaam point yi mooy yi nga xamante ne sëñ bi maanaam moom la waxoon ne ñu ubbee ko waxtaan wi bu ko defee xam naa lu ñu gën a dem ci biir waxtaan wi rek maanaam idées yi dana gën a ñëw ñu échanger ci waxtaan ci bu baax xool li nga xamante ni daal moom na muy gën a jàppandal liggéey bi ndax sëriñ bi moom am na ci yéene lool te yéene ji kat boppam taxut ndax bu fekkente noonu moom fondation la boo xasee ba am nga possibilité pour mën a liggéeyal sa bopp loo xamante ne doo ànd ak kenn da ngay dem ak sa bopp ndax moom am na ko yàgg na waaye lii da ciy bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa waaye bëgg koo ànd ak ñun kon nag ñun ñëpp kenn ku ci nekk ñu jàpp ci te xam ne lii mën naa doon lu yaatu yaatu loo xamante ni buntu liggéeyal sëñ Tuubaa bu mag a mag lay doon ba bis bu ñu dematee ba toll ci journée culturelle ba lu baree bari dana mën a génne ci biir fondation bi sëñ bi yéene jooju la am nga xam ne loo xamante ne rek meloon lu xat daaw bis bu ñu demee incha allah ba jubluwaat dana gën a woyof waaw kon waaye nag mi leen di sant ñu leen di sant bu baax baax ci mobilisation bi ndax tey jii ba mu wootee yéen ñëpp gis ngeen ñëw ngeen bàyyi ngeen seen itte ñëw te bu du woon yenn xew-xew yi tey jii fii kenn du fi xaj kon nag loolu vraiment sëñ bi mi ngi leen ciy sant bu baax a baax cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem waaye nag cant gi nag ñun ñëpp lañ ko defaat laxasaay takk ko suñu ndigg te xam ne ñun dañoo fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa fas yéene liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine fas yéene liggéeyal Cheikh Abdoul Aziz ci liggéey bi nga xamante ne moom la fi bàyyi mu yaatu lool te liggéey bi barke la boo xamante ne luñ ci bëgg a def rek mën nañ ko cee def kenn ku ci nekk bu ko jàppee ne lépp lu mu bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa lépp lu mu bëgg a liggéeyal sëñ Baara bu ko fasee ci biir liggéey bii te yéene ko ci sama borom mën na ko cee dimbali mu am ci lu kawe njort ñu ànd kook sëriñ Mbàkke ñoo ngi ñaan daal sama borom gën laa yàggal ci suñu kanam suñu borom wéral la bu baax te yéene yi nga xam ne am nga ci ñun taalibe yi yéene yooyu yàlla nañ suñu borom dëpp kàttan ba nga xamante ne danañ mën a mottali yéene yi nga xam ne am ngeen ko ci ñun xam naa ne ñun amuñu benn solo yow sag baax rek nga jël ñëw jiital ñu ci liggéey bi bëgg ñu ko bëgg ko ànd ak ñun waaye xam nañ ne yow boo liggéey bi yow mën nga ko def te doo ànd ak ñun waaye nag seen itte mooy taalibe yi sëñ Tuubaa yi bëgg nga lépp loo yor ci njariñ rek nga bokk ak ñoom mooy li nga def nii rek kon nag loolu ñun ñëpp ñu bokk xamee noonu xam ne sëriñ bi ka daa bëgg a ànd ak ñun ngir liggéeyal sëñ Tuubaa gannaaw daa bëgg a ànd ak ñun ngir liggéeyal sëñ Tuubaa mooy sëriñ bi daf ñoo bëgg a jariñ ndax sëñ Basiru Baara da daan wax ne sëriñ Tuubaa ku la ci mënta liggéeyloo mën la cee jariñ daal ne nit ki boo ko yéenee ndimbal bëgg koo jariñ da nga koy liggéeyloo ci sëñ Tuubaa mooy li sëñ bi def nii rek kon nag ñu xamee ko noonu te xam ne sëñ bi daf ñoo bëgg a dimbali rek daf ñoo bëgg a dimbali waaye lii moom mën na koo defal boppam waaye xam na ni mënta dem bàyyi taalibe yi ndax bëgg naa jariñ taalibe yi sëñ Tuubaa yi kon Mbàkke ñoo ngi sant bu baax di xam naa wàcce foofu kàddu gi di jéggalu guddal gi dañu bëgg rek xam naa rek nit ñi bëgg gën a xam li nga xamante ne moom la ñuy wax gën a itam itte ji ñu def ko itte bu baax a baax te jàpp ko bu baax a baax te ñu xam ne lii ab tàmbali la rek waaye liggéey bi fa mu jëm dëgg sax lii ab tàmbali rek la ci ndax fondation ku ne xam na ni fondation yaatu na mën naa dem fu sori foo xamante ne lu bari mën na cee génne bu ñu ko jàppee te fonk ko rek kenn ku ci nekk itam ñu lay ñaan compétence yi nga xamante ne am nga ko ñu ngi lay woo la tàllal loxo ci nga mën ñëw apporter li nga xamee ndax nit ku nekk li nga xam jàng ko loolu ci nga mën a liggéeyal sëñ Tuubaa kenn ku ci ne domaine bi nga xam jàng ko indi ko ci biir fondation bi bu boobaa loolu dana gën a woyofal liggéey bi kenn te it dana doon liggéey boo xamante ne liggéey bu bu tegu ci qualité lay doon waaye day tegu ci xam-xam te loolu am na ci biir taalibe sëñ Tuubaa yi kon kenn ku ci nekk daal domaine bi nga xamante ne sa domaine la te mën nga cee jàpp ñu ngi lay tàllal loxo di la woo ne la ñëwal ñu ànd liggéeyal sëñ Tuubaa Mbàkke xam naa ñuy jégalu tey wàccee kàddu yi foofu rek waaw jërëjëf Mbàkke